Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkeb Serigne Fallilou Mbacké Serigne Modou Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullah Mbacké Balla ñu ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di ñaan yàlla fan bu gudd lool nga am ko ak wérug yaram ak mboolem ñi nga jaboote ak say waajur ak mboolem taalibe ak soppe yi kon Mbacké Balla del si ñëwoon nañ fi daaw ci waxtu wi dellu si waat nañ fi ren te kenn manqué wut bala noo def dara dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax nun mënunu sañunu xamunu dañuy jéem rek mottali bi yow mii leen ci yaakaar te mën nga ko te gëm nañ ne lépp mat na kon noo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la santaat bu baax a baax a baax nag di la xamal ne sa turandooy waajur ñu ngi nii say taalibe ñu ngi nii say rak say doom say soppe say wëlëre ñëpp gi nii ci biir del siwaat di la jébalaat sunub liggéey te ñaan yàlla nga ñaanalaat nu mën a doxaat doxinu na jekk wii nu doon dox noo ngi sant yàlla bu baax sax ndax lépp a ngi dox wax dëgg yàlla noo ngi sant lépp yàlla ak yow lépp a ngi dox gannaaw loolu maa ngi gërëm Cheikh Abdou Samad mii xasida ndax li olof yi di wax peccum liir bu neexee yaa jaa jàpp ca wagg ya man de man la jiital waaye man mënuma te nekkuma fi itam mënuma fekke te ko wuute ma mënoo dara kon ñi fi fekke ñoom la yàlla ak moom mii ak Abdou Samad mii ñoom ñoo fi taxaw nekk mag ñi Cheikh Abdou Samad mii yor alxuraan ji kenn desul mu des alxuraan mooy lépp ñii di saytu wàllu addiye murit bu ci addiye génnee addiye murit nekkatu fa kon ñooñu kenn demul ñu des ñi nga xam ne ay waajur lañ ci yor ay tuur tànk di tegal seeni doom di leen joxel addiye ñooñu nañ leen ñaanal bu baax yàlla guddal seeni fan te yokk seeni wér dolli seeni xéewal sunu waajur ya jiitu it yàlla jéggal leen te yóbbu leen àjjana yi gën a kawe te yàlla yokk sa fan yokk sa wér dolli sa xéewal yooyu itam bu baax a baax a baax njaboot gaa ngi nii nañ yor te am wér te nefi nañ am yor wér te nefi nañ am yor wér te nefi buñ yoree te am yow mii lañ koy jox buñ wéree te nefi yow dong lañ fi nekkaluñ fi kenn luñ mën a am te sa wàll du ci génn loola yàlla mun ko am ci barki sëñ Fallou mu tedd ma ñu ngi jéggalu bu baax nag lépp nag Cheikh Abdou Samad mii moo ko yor lu mu wax loola mooy dëgg man damay tàmbali rek waaye moom lu mu wax rek loolaa compte alxuraan ji ñi koy saytu moom mii ci moom la moo ko xam xaside yi ñi koy saytu moom mii moo xam ne muy demee lépp nag dana ko teg incha allahu taala Cheikh Abdou bisimilah jërëjëf. bisimilah sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Fadil di la nuyu ci bis bi nga xam ne bisub lislaam la bisum mbégte la bisum ndokkeel la muy bis bi nga xamante ne bii ne suñ amee jàmm moo tax ndax li gën ci li sunu borom di xool ëllëg muy julli ci bis tey bii mooy anniversaire am ñu am ci xaasatan si Ahmad Tidiane Sarif dañuy wax ne téeméeri atam bi ma am xutbu rabbaani ci bisu tey bi la ko am kon nag bu ci Cheikh Mouhamadou Fadil feeñee ñun ñu bokkaat ci njaboot gi kenn koo xamante ne bii ne ci biir Cheikh Mouhamadou Fadil la génne waaye xam nañ ne yeesu ci muy Cheikh Abdou Samad sunu wasila wa ñu ànd ak moom liggéey bii di ko doxinu wu ay tu tànk ba yàlla dogal nga wuutu ko fi bi nga ko wuutee ñee ñun ñu bokkaat ci njaboot gi kenn koo xamante ne bii ne ci biir Cheikh Mouhamadou Fadil la génne waaye xam nañ ne yeesu ci muy Cheikh Abdou Samad sunu wasila wa ñu ànd ak moom liggéey bii di ko doxinu wu ay tu tànk ba yàlla dogal nga wuutu ko fi bi nga ko wuutee nga yàkkali mati sëkk barab bi boo ko mëttoon Mbàkke du la fi teg loolu nag lañ fas yéene lañ engagé woon ak moom wax ne jébbal nañ suñu bopp bu noonu ay takk der dañ mooy xamuñu waxtu wi mission di jóg te takk der bu jaayantee joxe boppam waxtu wi nu ko jógal day jóg amul guddi na amul naaj na liggéey boobu nag lañ fas yéene ànd ak yow di la ko seereel lañ la waxoon it Mbàkke firnde ji lañ lay bëgg indil waaye duñ la wax dara deltu ci ginnaaw dañ laa waxoon na la duñ la wax na la am nañ nangami turandoo te saytuun ko ba mu wér donte nag mën na ko ëpp waaye li ñu wér nga xam ne mën nañ teel laal baaram loola lañ lay jox biñ fi tollee daaw téeméer ak juróom-benn lañ ci xamoon ren téeméer ak juróom-ñett mooy li wér loolu it photo yii mooy wane firnde ji ndax kun ci xam daan def jëpp yitte ba xam soo photo ba boo ne noonu kii ko ñuul diw sangam photo baa ngi nii ki ma ci mujj a xam tey daaw gaaral nañ ñu ko waaye amu ci lu ñu wér muy doomi Talla Fall dafa tuddi woon sëñ Abdou Samad daaw ma toogoon fii ne menn laa ci xam mu wàcc liggéey nee na ma bi ma koy tuddewaat sëñ Abdou Samad a ngi fi kon 2016 ak léegi mel na kon am nay fan loolu la ñuy wax ne nag liggéey bi moom ump nañu waaye liñ ci mën a xam nañ xam liggéey bi ñii ñu ko àndal
boo gisee nuy gaar li sëñ Abdou Samad jot na sëkk waaye soxna Ndeye Fatou Touré mële njaarim la dëkk doomam ñëwut te bi may dugal addiye bis bi teewagut loolu nag faaw ñu gaarale jàmbaar yi nga xam ne ñooma sëriñ Abdou Samad mii soxna ki ne moo fondement liggéey bi nee na aw yaramam daa jagati waaye nga ñaan ko ci bis bi mun a ñokket ndax liggéey kat Cheikh Abdou Samad la waaye bu teewoon ñun ñëpp ko xam ne bu dee ak dëggal ak wéral ak sopp sëñ bi moo ko jiitu ndax ban koy tuddee ñun ñu ci bari mën na leen a jur keneen nit gis naa ci Cheikh Mouhamadou Fadel koo xam ne dagg na ñaari at Russie jàng ñaari at kamil te amagul Abdou Samad muy Galas Aram Diop te ci takk deri Cheikh Abdou Samad la bokk bu fekkee ne bëgg Cheikh Abdou Samad doy na kon man ndaare laay topp ndax kooko ma raw man ak si gu ma foofu bi waaye nag xaasatan man la sëñ bi yàgg ñu tuddee moo ko ma am doom du ma ko tuddee ku ko amaati sama gannaaw la koy amee loolu du sunu njàmbaar du sunu góorgóorlu xaj na mission la boo xam ne da ko def ci noonu kii duñu rek ñoo fenn te teewut li ma wax ne liggéey bii nañ ñu ci jiitu sëñ Mbàkke maanaam bu ci doomam bokkee sëñ Abdou Fatah doomam mi ngi ci photo yii soxna ummi nekk ci deretam kon nun wax di yàlla buñ goree soxna sëñ Abdou moom soxna maa nekk ne suñ goree nun topp rek nu war ndax yoonu lislaam noonu lay doxee waaye kii nag dërëm bu ci ñëw moo koy bind moo koy saytu te ci takk der yi la ba muy départ man départuma kon nag su fekkee ne dem na ba agsi fii donte juróom fukk la war na ko ci sant xam ne du jëmmam waaye mbooloo mépp la ko defal sëriñ Abdou Samad Mbaare Ndiaye mi mooy saytu alxuraan yi mooy saytu xasaayid yi ndax gis nan ne su fekkee ne yeewu nag la am na ñu ko ëpp waaye li nga xamante ni bii sëriñ Abdou Samad dana ko sol te mënu koo ñàkk loolu lañ ko bëgg a fare loolu nag ku ci ñëwati suñu fas yéene sunu gannaaw lay topp kaamil yi liñ saytu te wér téeméeri kaamil ak juróom-ñaar fukk ak benn kon bu nee téeméeri tëndoo ak juróom-ñett am nañu jàng lu ko ëpp kenn ci mbooloo mi jàng ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett doomi Baye Taw Ndiaye la bi mi ngi nii tey lay doog a teew tey seen Dakar lay nekk daaw di yóbbee addi am loolu nag buñ ko waxee waxuñu ko ngir ñu gis seen bopp waaye ay nit bu fekkee dañuy liggéey tey jàmbaare ci mbir faaw nu wax ko keneen ki ci topp dafa maa waxoon na ma sëkk ak kàttan gu ngeen mën a liggéeyal sëñ Modou mi faaw sëñ bi mi ngi sant di gërëm xanaa la ci des mu tëj rek ndax moom sant daal di weesu cant ndax lii daal mooy li am solo ci màggal gi alxuraan ak xasida ji mooy am solo waaye berne yi yëpp nit ñee koy lekk rek dem lii nag mooy màggal gi ndax sëñ Fallou bis bi da daan fanaani Daaru Salaam nee na boo fanaanee di ñaan di sant yàlla ndax yàlla mi ma wàccee su suuf ba ma mën a liggéeyal sëriñ Touba laa koy sant waaye yéen it war ngeen a sant yàlla mi leen wàccee si suuf seen waajur tuddal leen tànnal leen i tur muy sëñ Abdou Samad ngeen dooni murit yàlla xiir leen ngeen àndandoo di dajale seenu ñàkk boole kook di jàng alxuraan ak xasida di koy indil sëñ bi loolu ak sant yàlla la loolu kum doy dara du la doy kon daanaka màggal gi moom moo tax sànq dama laa romb fee ci suuf ngay defar kii mën a la xanaa ren moom dangaa bëgg a jël numéro mën a ko mën a léegi kon nun nayul maraam nan carte numéro 2 waaye yéen seen Abdou Samad yéenay numéro 1 lépp lu fi war yéen la war ko lu fi waaye dee def yéen la koy defal lu ngeen mënul nag ngeen soog a wuti wàllu waaye lépp yéen la war te yàlla na ngeen mën lépp nag barki Cheikh Abdou Samad asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na li mu ciy dolli moom jëf yi fi jaar rëy na lool waaye seen jëf ji dara gënu ko rëy ndax alxuraan dara gënu ko féete kaw ndax ku gis lim bii ngeen jàng ndax njàng mi yéen a ngeen jàndal waaye lii dara gënu ko féete kaw moo gënal borom bis bi it xasida yi ñëw topp ci nee na seen jëf ji sunu borom rek ka leen mën a fay seen borom rek leen mën a fay te nee na lu ñuy tiitaroo ëllëg lay doon nee na yàlla na Sëñ Tuubaa doole taxaw bu baax xam ne tur wi ngeen yor du tur wu ndaw neen kon na ngeen xam ñi ngeen doon xam seen bopp bu baax fexe mel ne seen turandoo wa nee na sant na leen bu baax a baax nee na xolam seet na bu baax nee na jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak yéen nee na tawféex la ci am bu baax a baax jërë ngeen jëf nee na mi ngi leen di bàyyi ak suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi leen ak seen turandoo Cheikh Abdou Samad Fallilou nee na jërë ngeen jëf waaw nee na mi ngi sant soxna Mbadiane Maawa mi taxaw ndax lépp mooma biñ noppee gis sëñ Abdou Samad moom lañ gis nee na biñ noppee gis sëñ Abdou Samad moom rek la ñuy gis fépp fu sëñ Abdou Samad doon taxaw ma ngi fay taxaw nee na fépp fu leen Cheikh Abdou Samad doon taxaw soxna Maawa Mbàkke mi ma ngi leen fay taxaw sax dañuy biñ noppee gis sëñ Abdou Samad lañ wax waaye ba fi sëñ Samad nekkee ba ñu ko noppee gis moom la nee na ba fi sëñ Samad noppee nekkee bañ ko noppee gis moom la waaw kon nag ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal nee na kon mi ngi koy sant bu baax di ko ñaanal
di sàkkut yéen seen Abdou Samad yi ngeen ñaanal ko fanam gudd lool te wér waaw yéen ñëpp na ngeen ko ñaan waaw amiin waaw jërë ngeen jëf jërë ngeen dawuma wax ci de waaye li nga fi nga dugg waaw bismillah ndax sëriñ bi dafa am loo xam ne da ko doon ne ci waajuram muy Cheikh Moudou Fadal bi mu demee ba nga xam ne si ne ni mission bi jot na mu war a taxawal moo mag ci Abdou Samad yi da ci teg Abdou Samad moom maa aw mi moom Baye Thierno da ci teg nag Abdou Samad mi nga xam ne moo yore coono beeg liggéey bi lépp te nangu ko te sabar ci loolu te man ko muy Abdou Samad xasida da ci teg Abdou Samad alxuraan da ci teg Abdou Samad mi nga xam ne ma nga jóge Daaru Minam moom Galo Ndiaye ak Abdou Samad Ndiaye mi nga xamante ne moo yore wàllu xasida yi moom yebal ak Abdou Samatum Baara mi nga xam ne moo yore kaamil alxuraan yi nga xam ne bis bi bisub cant la ak ñaan nee naa la bernde yi ak xéewal yi ñi fi nekk doom yi aadama yi rek ñoo koy lekk jóge fi waaye lii ngeen di ñaan moom ci la sëñ Abdou Samad di jot sëñ Fallou jot ci Seexul Xadim jot ci te bu ci jotee danañ ko ful delloo leen ko ngeen jëriñu ci mbooloo mi fi teew jëriñoo ci gone yu tuuti yi seen waajur ba jëriñu ndax ni ko Cheikh Abdou Samad waxee rek gone yi xam nga ne kenn mënu ci wàcceeb kaamil waaye ku ko ci mënut sa baay dana la wàcce lépp kaamil nattal la saman yi ci ëpp nag kenn ku ne yaa ko defal sa bopp kon sëñ bi na nga ñaan mel num Samad mu nekk na màgg te am alxuraan te dégg ko te nangoo jaamu yàlla te al mu ñëwati mu koy jàngal kenn bañ ko koo jàngal Abdou Samad xasida ñu ngi lay sant bu baax a baax xañ na jottali kàddu daa munta ñàkk waaye li nga wax matériel na lépp ndar képp na lépp lii mu fàttee limin muy xasida yi jàng nañ ci ñaari junni xasida yu manqué ñaar fukk ak juróom 1975 yi xasida jàng nañ ko alxuraan ji 1071 waaw 171 téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak benn téeméeri kaamil ak juróom-ñaar fukk ak benn waaw li mu turandoo yi téeméer lañ ak juróom-ñett yi nga xam ne xam na ci bu wér ndax benn dong ci ngoon ñëw na ak keneen koo xam ne tuddoo ko xañ na ëpp la loolu waaye li nga xam ne moom la xam saytu leen nga xam ne xam na ñëpp lii la toll waaye turandoo yi ëpp na lool waaye képp ku ci amul turandoo wala nga xam ko na nga fexe ba mu jot ci ndax moom jox na ko yitte lépp da koy jaral di dagg xam nga turandoo yi foto yee mu def yee daaw la ko defoon ci des mu def ko ren loolu lépp ci coonam la koy def kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di sant it gone yu ndaw yi nga xam ne seen i waajur ñoo leen tudde woon sëñ Abdou Samad ñu tudd di ñaan seen i waajur yàlla barkeel leen guddal seen i fan yéene jëñ amoon ba tudde leen Cheikh Abdou Samad yaakaar joojee yàlla bu mu tas yàlla na ngeen fi yàgg lool te ànd ak seen jëwriñ ji di sëñ Modou Mbacké yàlla yàggal ko fi moo rakkam yëpp lu dalee ci soxna Oumy ba ci Cheikh Abdou Khadir yàlla sàmm leen te aar leen waral moo ne woon ca daara ja di bojja ka soq ka wal ba lii ñëw tey muy soxna Binta Ndiaye yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko kàttal te barkeel njaboot gi yëpp di ñaani nag nga ñaanal turandoo yëpp ñaanal dëkk bi ñaanal waa Ndindi gépp nga xamante ni amuñu moom ak déggoo am fa ak jàmm am fa ak xéewal yoo xam ne day sotti ko ba faaw te du jeex yéen it yéen Samad yëpp nag ñi maa ngi leen di ñaan di leen ñaan ngeen ñaanal sëñ Modou mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem rakkam yeeg bàjjan mi ko fi teew te di Abdou Samad na nga ko wax yàlla na sëñ Modou yàlla na fi yàgg te wér dañ ko waxandoo yéen ñëpp ndax mooy sunub sak ndax sëñ Tuubaa dafa séddale te ku sukk jébbal am nga sëfir mooy sunub cër te nangul nan ko séddoo nan ko doy nanu ko xiifuñu leneen wutuñu leneen fii la ñu yem ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla nañu yàlla defal mag defal leen gudd fan bu ànd ak wér ak wërsëg ak kàttan gu ngeen mën a liggéeyal sëñ Modou mi faaw sëñ bi mi nga sant di gërëm xanaa la ci des mut bi mu demee ba nga xam ne si ne ni mission bi jot na mu war a taxawal dafa am lu mu sopp ci sëñ Fallou bëgg a doxe noona ndax sëñ Fallou dane woon sëñ Modou mooy seen jëwriñ waaye soxna Mbène mooy seen waajur na ngeen déglu bu baax fi may wax sëñ Modou mooy seen jëwriñ waaye soxna Mbène mooy seen waajur loolu la waxoon donga yi nga xam ne seen soxna sëriñ bi leen ko wàcceel biir kër soxna Mbène lañ wàcc soxna Mbène yore leen seen lépp ban mën a samp kër doxin woowee mu di ko roy ci waajuram soxna sii nekk jëwrinam ba mu gërëm ko keroog bi sëñ Modou yoree liggéey bi nekk seen jëwrin kon soxna Maawa mooy sunu ndey bi mu taxawal daara dafa am dongaam bu ñuy wax Bàcc Njaay sama rakki baay moo ko jur joxoon ko ba mu tuut tànk mu yóbbu ko mu jàng
ba mu jàngee ba ñëw nga xam ne mission bi jot na war na koo taxawal nijaayam jooju ñuy wax sëñ Mbacke Ndiaye moom la ko jox ngir barkeelu ci liggéeyu sëñ Cheikh Modou Fadal boobu mbooleem ku nekk ca daara ja ci loxo bi bàcc nga jaar moo la formé soxna sii nga xam ne mooy nday donga yi képp ku ciy ciital war a ngay ngénte day waaxu ba ñëw sa kër mooy lu ca war moo koy def kon na ngeen dégg na kon la sëñ Fall waxoon soxna Mbène mooy seen nday waaye sëñ Muudu mooy seen jawrin loola lan gisaat ci jataay bi loolu rek laa amoon ci lu waxtaan maa ngi leen di jégalu si kàddu góor waay waaw kon ñu ñaan rek waaw. waa nekk na tàllal loo xam ne amin di ngeen ñaanal sëriñ bi yàgg fi loolu te wér amin Mbacke amin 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 allahumma amin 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 wa barakatuh mbooloo mi ngeen gis nag mooy mbooloo mi nga xamante ni mooy turandoo Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadil doon amal seen jataay di siyaare sëñ Modou ci bisu Magalu Kazu Rajab bi nga xam ne moom la amee fii ci kër Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke di kër Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Fadil lii ngeen fi gisoon léegi nag mooy turandoo yi nga xam ne noonu jëbal seen liggéey te sëriñ bi dénk leen lu jëm ci wàllum njàng alxuraan bi ak xasida ak salaatu ala nabi moom lañ doon def kii ngeen gis jàkkaarlool muy borom weer yi mooy ki nga xam ne moo mag ci turandoo yi li tàmbalee ci moom ba ci doon tout tànk yëpp ñoo dajale woon fii seenu ñax ak seen yi ñu jàng ci alxuraan ak seen i xasaay yëpp ñëw doon siyaare sëriñ bi te di ko ndokkeel ci bis bi nga xamante ne bii ne bisu Cheikh Mouhamadou Fadil ñu xam ne nag turandoo Cheikh Abdou Samad moom lii rek lañ mën ci màggal gi wàllu alxuraan xasida salaatu ala nabi ñëpp ñoo koy saytu bu ñëwee boole ko seen addiyee ñëw jébbal ko fii ci kër sëñ Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadil parce que yéen a àndaat ak guddi gi nag ba asamaan set ci kanam soxna Maama Mbacke bi nga xamante ne bii ne mooy seen bàjjan di doomi Cheikh Mouhamadou Fadil kon nag ni nga xam ne màgg gi ni ñu koy dundee ci yëpp kër noonu ñu amee fii ci kër Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Fadil fii ci Touba Corniche kon nag ñu ànd ak seen télévision bu mag bi di ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén te kenn bañ a manqué barke sëñ Touba xasaay kii ngeen gis nag mooy soldaaru turandoo yi di Abdou Samad moom Baye Taw Ndiaye alxuraan moom sëñ am sa borom jaalibatul maraaxib kii ngeen gis mooy makki turandoo yi kii nga xamante ni moo wax nag moo yor seen kàddu turandoo yi di soldaaru turandoo yi Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Dara borom Baye laat bii mooy sëñ Abdou Samad moom Baye Galo moo dëkk Daaru Minam kii mooy njiitul groupe bi nga xamante ne bii ne ci la turandoo yi Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadil nekk kon nag yàlla nañ ko teewaat déwéni te kenn bañ a manqué rajo bi mii nii rek incha allah yokk na bañ a wàgg incha allah màggalu jàmm ak salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moom mii ko jël si yàlla yokk sa fan dolli sa sutura dolli say xéewal yaa ñi nga bokkal di liggéey ñëpp nag ci barki Sëñ Fall mu tedd ma yàlla bu dara yàqooti jëm leen kanam te bu leen dellu gannaaw jëm leen kanam te bu leen dellu gannaaw jëm leen kanam te bu leen dellu gannaaw barke Cheikh Abdou Samad Mbacke Fadilu alhamdulilahi rabbil alamin santati jërëjëf màgg gi ne nii leen ko àndee ci suba ba tey ba asamaan set seen télévision bu mag bii di Bakakak TV insha allahu taala bu ngeen jàppee site bi rek dara du yéen ump ci màggal gi kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh